ulama yi ci seenu laabiir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laabiir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba dund wéy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata fi yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bakkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree di nga ñàkkee woon bakkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfau idan rabbul ala isnayni ma sabina baban min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa bardan ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom fekkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana bu ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiina ma asbaxta ma kulli malak yastaxfiruuna laka li lilika la xaddisu xayrul wara wa xisaar yow mi xam ne di nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astaxfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi soog noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante ginnay kiiraay ñuy liir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te danga la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim ñu ci ayu malaayika yooyu waaye suma yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubuhu al ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati maa ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga bay jéeg ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu ak moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba képp xardal képp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon baaqiyaat saayaat mooy subhanallahi walhamdulillah wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badi islam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexee am bànn yi di ko déglu dana am njëriñ da leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu mu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu bu gontee noonu wala bu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sas moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak nu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xet li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lapp ci adduna ndax adduna kat géej la ñu bari lapp nañ ci te duñu am ku leen soqali mu ne sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo saraxee da nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit nga xam ne li sarax di jëriñ rek a ko tax a saraxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa saraxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a saraxe
yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne bii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa saraxe yëkkati ngir ci sa alal ju la leew ngir yàlla suñu borom dina la waxtu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxekat bu yemal xiyaamee ni ñu ko faral di waxe ñetti cer doo nga am buñ xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti cer rek a am liwaa'ul hamdi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent bi saaba yee ca seelu keruk aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa keruk sarax li nga saraxee rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñu àtte bindeef yi ca ker googu ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana wayafal sa xisaab bu yemal xiyaamee yomal kër bi dana la diisal itam sa balance yi ñuy peesee si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana ci jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yooyu julli ci waxtu yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àtte wu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñii nga yemale leen ci li nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu it taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay taxaw lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam ci bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg buy jame la wala doj buy fakkale wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba boo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yetam womat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuwel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko ko mu dégg loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di dem nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga muruñ lu am tiyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ci gën a rafetal kanamam ci gën a ree gën a neex rek moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca def ka ca def fukkee ci def ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk julit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu mu am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem jëfal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko jiw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma ngay tàmbale ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbale ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbale ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jaambur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci xadis al qudsi anti sala ni mu ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya xadis ba nag mu ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu àjjuma muy julli juma taxaw ci kii minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ci ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jéggi yor alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañu amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil ba ñu ne bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril na leen Sidina Omar mi ngi ko wax ci Madinatu Munawwara saari mi ngi ci bilaadu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeenti téeméeri kilomètre saari ya dégg na baatu Sidina Omar nga xam ne kon suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ lu ba ma nekk noppam yi muy déggee di bëtam yi muy gisee Sidina Omar itam noonu mu gisee
seeni bët mu dër magasin bépp ba mat ñu tuddee ko dërkët bi xam nga ne foofu yàllaa dër waaye moom dërul kon yàlla mooy loxoom yi nga xam ne moom lay jëfe naka noonu nga xam ne kon ñoo ñu jox wilaaya ñu tudd leen wali awliyaullahi ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari malaayika mën koo soppi koo melo yu bari suñu borom may na leen ko tegtal bi waa seete Ibris Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi al-Barnaami yi mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya ndax bu mu commencé fatx bi moo ko doon xettali jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaamu mu kawe mu gis ne shérif yi day yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaa muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor ma ngi ko wacc ca kër gu sori mu soppaliku jigéen yu rafet ba doy waar daal di koy dogale ko ne ko man de damaa am soxla ci yow dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti di ko jéem a jengloo di ko fitnaal nee na soo butit yëpp daal di yëngu ma daal di daw dem ca beneen trottoir ba bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu ba tiitaat daal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk fa mu taxaw di ma def noonu bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a yuux pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom mu dal di soppiku nekk Abdullahi al-Barnawi dal di reene ko dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñlu ba ma bëgg ko bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge bëtam ya muy gise lamiñam ma muy waxe loxoom ya muy jëfe bu ma ñaanee ma may ko su musloo ci man ma musal ko mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ci hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari may jël ruuxam gi ndànk ndax bañ lu ko metti loolu dong mooy li nga xam ne dinaa ko jëf di ci hésité mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu ba hadis ba jeex ñu xam ne kon sopp lu suñu borom ak jege ko lépp lu koy may jaam war na ko kon nag ñu yemale foofu exposé bi bu fekkee ne am na ay laaj lu jublu ci bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala